mel ni narval bi jën wu kumpa yi bi xaar at mi yépp ngir waxtu bi. ñu koy woowe tamit licorne des mers fasu géej ndax bëñam bu gudd bi mel ni wis. narval yi ñoo ci ëpp sutura ci malaami yi nekk ci àdduna bi. dañuy jaar ci yoon yi galaas bi ubbi ngir dem fi bari ay jën ak yeneen xeeti ñam. tukki bu ñu di def at mu jot bu nawete bi dikkee. ci lu ëpp ñaar wala ñett la yi àndal waaye bu ñam yi bare mën nañu mat ay téeméer. waaye tukki bi am na ay loor ndax bu tàngaay bi dikkee galaas bi dafay séej te ay morso yu mag mën nañu dëgg te ñi yeneen jën yu mag yi narval yi soxla nañu génn ci kaw ndox mi ngir nooyu lu mat 25 minutes bu nekk. bu galaas bi tëju ci seen kaw mën nañu dee. pàcc yi nekk ci galaas bi moo leen di may ñu génn jël seen nooyu benn yoon. bu ñuy gën a sori pàcc ci galaas bi di gën a jeex. dañuy gaaw génn ngir nooyu sañu fa mëne. fi mu nekk nag mbir mi dafa gën a jafe ndax galaas bi mën na tëju ba kenn du mën a jaar. waaye loolu taxul ñu tiit am nañu pexe. xalaat nañu ne dañuy jëfandikoo seen bopp ak seen bëñ bu gudd bi ngir toj galaas bi ba pàcc yi gën a yaatu. dañuy yëngal seen bopp jëmee ko ci kaw te bàyyi xel bu baax ba seen yaram du gañu.